bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel ak a ñaanal ci weeru sell wi di weer woo xamante si ne saa yu duggsee xel yëpp day dem ca sunu sëriñ ba Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. ñu bëggoon leen ci indi lenn ci jaar-jaaram tey jii nag di partie 1 bi ñu ñëwoon leen ci aw turam aku dàkkantalam ak askanam. moom nag Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ay waajuram suñ boroom da ko waajal daat koy meññee ci ñaari wayjur yoo xamante ni yu sell lañ yu mën a jaamu yàlla lañ. wayjuram wu jigéen woowu wayjuram jigéen mi ngi tudd Mariam bintu Muhammad al Mbuso bi ñu gën koo xam ci soxna Jaaretullaahi Buso. moom nag aw askanam soxna jaara buñ ko toppee ni soxna jaara moom mi bintu Muhammad Buso mooy waajuram gu Muhammad ibnu Muhammad Hamad ibnu Ali Buso. wax nañ ni càllalam googu boo ko toppee day dem ca sayyidatuna Fatima radiyallahu anha bintu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di sawjatu sayyiduna Ali radiyallahu anhu. moom nag soxna jaara mi ngi gën a àdduna 1833 waaye mi ngi wàcc bi liggéey 1866 maanaam fanweeri at ak ñett rek la dund. moom nag sëriñ Basiiru wax na ci lenn ci ay téereem wala ci bindam ni moom soxna soosu nekkoon na koo xamante ne soxna su baax la, soxna su mën a jëf ju baax, soxna su fegu, soxna su am diine, soxna la soo xamante ne ju bari woon lu muy julli, soxna la soo xam ne soxna su mënoon a woor la waaye soxna su mënoon a saraxe la. jël léppam jox ko boroomam, taxaw li ko war ci diineem lépp da ko daan matale. digganteem ak boroomam moo ko daan sàmm bu baax, digganteem ak sëriñam boroom këram tamit ku ko mënoon a sàmm la, topp ay ndigalam bàyyi ay tereem. ca ku mënoon a yar ak njabootam la ci mbañ rus ak diine ak laabal xol ak laabal cër lépp di leen ko daan yar. daal leen bari lum leen di nettali ci wàlli yu baax ya nga xam ne jiitu woon nañ ci seenu ndaw. moom nag soxna jaara wax na ni bi nga xamante ne mi ngi sëriñ baa ngi ci biiram, maanaam mi ngi toll ci ay weeram bi mu ambee sëriñ Tuubaa ci gàttal. wax na ni diiraa bi mu koy ambee musta julli tiim, musta lekk bëccëg wala muy naan, maanaam daan dëkke woor jamono yi mu ko ambee lu dul ngànt dëkk koo dikkal. bi yàlla demee ba may ko boppam, sëñ bi daal di gane àdduna, musu koo nàmpal cim soow moo xamante ne soow mu dafa lekk lu araam wala mu añe lu araam wala mu lekk loo xamante ni xamul fu mu jóge dafa lënt. moom soxna jaara. moom sëñ bi nag waajuram mu góor mi ngi tudd Muhammad ibnu Habibullah, ñu gën koo xam ci Maam Moor Anta Sali. moom nag mi ngi gane àdduna Mbàkke Bawal 1820 waaye nag mi ngi génn àdduna 1881. waaye nag ba léegi buñ sukkandikoo ci sëriñ Basiir wax na ni moom nekkoon na koo xamante ne boroom xam-xam la woon, ku déggoon fiq la, ku amoon xel la, ku daan tàggat ay jullit ñi, nekkoon imaam. buur yépp ko bëggoon di ko àtteloo ndax ak dëggoom akuk xam-xamam akuk sàmmoom akuk xamuk dëggam ba noppi dal di koy ñeme lool. moom nag nekkoon na koo xam ne ku mënoon a jëfee xam-xamam la, bokkoon na ci wàllu yi nga xam ne duñ jaxasoo
ku dul nit koo xamee si dafa sàmmonteeg suñu borom ndigalu suñu borom ku daan saxal ay xiyaamul layl la faral di bari lu muy woor la ndax moom kat moom Maam Mor Anta Sali musta jëf dara jëf joo xam si ne tegu ko ci xam-xam ndax waykat dafa wax ni wa kullu man bi xayri ilmin yaamal amaluhu mardudatun la tuqbal képp koo xam si ne mi ngi jëf dara ca dégg ko ci xam-xam xamal ni xam-xam boobu duñ ko nangu lu ñuy delloo la ñaar ñooñu ñu sàmm ñooñu ñu wattu ñooñu ñi am mbañ rus ñooñu ñooy wayjuru Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne suñ boroom da ko waajal ci wayjur yu tedd moom nag Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi ngi gane àdduna dëkk bu naan Mbàkke Bawal ci Sénégal fa la gane àdduna aw turam dëgg-dëgg ñi ngi koy woowe Muhammad ibnu Muhammad ndax kat moom wax na ko ci benn téeréem ci woy woo xam sin aw rajas la Nahju Qadaa il Haaj ci tàmbalima téere bi ne qaala ibnu sayxihi allasi laa yaxmad fi nafsihi siwasmihi Muhammad kon turam dëgg-dëgg mooy Muhammad waaye nag moom doomi sëriñam la ca loolu sax nit ñu baax ñépp dañ ko daan def seeni gone ñu leen wooye seen turu baay rawatina boo bokkanteen ci famille boo xamee si ne ñu sàmm nañ boroom xam-xam nañ ñu mën a jëf ju baax la moom nag dañ ko daan dàkkantale daan nañ ko dàkkantal yu bare daan nañ ko wax seexul ajal daan nañ ko wax xumaam mubajjal daan nañ ko wax xutbul kaamil daan nañ ko wax buqyatul aamil daan nañ ko wax sul maqaamaatil aliya daan nañ ko wax sul maqaamaatil aliya wa axlaaqil mardiya yooyu yëpp dafa bari yëpp daan nañ ko dàkkantele waaye tamit nag daan nañ ko dàkkantele abul mahamid waaye moom lim daan dàkkantele boppam xadiimu rasuul rek la daan dàkkantele boppam kon loolu mooy li nga xamee ni si andil na leen koon tey ba ëllëg ak jàmm ngeen xaar ñu ci ñaareelu safar gi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi